اعتزل ذكر الأغاني والغزل وقل الفصل وجان من هزل ودع الذكر لأيام الصبا فلأيام الصبا نجم أفل إن أحلى عيشة قضيتها بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا المصطفى صلى الله عليه وسلم. mbokki jullit yi ñu ngi dellusiwaat ci seen émission bi ñu tudde Al Anis fi ayaami Ramadan, sunu àndandoo sunu wettal ci biir weeru koor ak bisam. mbokki jullit yi ñu ngi woon ci tomb bu am solo te mooy relation bi dox ci diggante bàyyi ak seeni doom ak lislaam ni mu soññee ci sàkku doom jaare ko ci wut soxna, waaye ku yàlla may doom it ni lislaam digle xërtal ngir ñu yar doom yooyu, waaye rawatina nag bu dee doom jooju doom ju jigéen la. dawaloon nañ ci ay xadis yu baree bari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ngëneelu ko am doom ju jigéen, yor ko yar ko yiir ko yërëm ko li nga xam ne yàlla fàggul na ko ci yiw. mbokk jullit yi kon nu dellusiwaat rek ba tey ci tomb bi di xam ne ni relation bi dox ci diggante baay ak doom mooy relation cosaan ak bànqaas. cosaan li mooy waajur wi, bànqaas bi mooy doom ji. relation boobu nag mooy relation yi gën a dëgër yuy dox ci diggante nit ak nit, ndax relation wu askan la, relation wu deret la, waaye relation wu ndono la. ndonol biir ak ndonol biti. soo faatoo bàyyi fi alal mu donn ko, su la jiitoo it nga donn ko, waaye ni muy donne sa alal noonu lay donne say jikko, noonu lay donne sa melokaan, waaye nag noonu lay donne sax sa taxawaay su fekkente ni taxawu nañ doom ji ba mu mel ni mu war a mel. kon waaye jur mooy ki gën a jege doom, waaye doom it mooy li gën a màgg ci lu doomu aadama di bind, ci lu doomu aadama di am, yàlla ko binde noonu. mooy it li ko gën a neex. loolu fitra la, kenn mënu ci dara. bëggeel gi doomu aadama di bëgg doomam ba sax lu doomu aadama, loolu fitra la, sajiya la. amul benn alaaqa, benn relation boo xam ne moo ko féete kaw xanaa relation bi dox ci diggante ñi gëm ak ñi weddi. rabitatul islam al iman boobu rek mooy rabita bi nga xam ne moom moo tiim jami al rawabit, moo tiim mbooleem loo xamante ni relation la. ndax jullit moom ak mbokkum jullitam wala ngëm-ngëm mooy tàqali sax nag li bàyyi ak doom di jege léeg-léeg mu tàqale leen. moo tax relation bi war a dox ci nit ki ak ay doomam dafa war a tegu ci bëgg, mu bëgg leen, waaye dafa war a tegu ci yërmande, waaye dafa war a tegu ci li nga xam ne moo di def am ñeewante ci ñoom, am ñeewante ci ñoom, waaye dafa war a tegu ci maandute ci seen diggante, waaye dafa war a tegu it nag ci dogu nag ci yar leen. ndax yii yëpp soo koy xool dafay mel ni dafay xaw a yóbbu nit ci mu wayafal. ndax bu ñu waxee bëgg, wax yërmande, wax ñeewante, wax maandu, dañaa kon nag nañ ko bàyyi mu def lu ko neex, déedéet. waaye awal xasm, nit ki nag am ci dogu, ndax doom ji lay mën a jariñ ëllëg mooy ji nga sonn ci ak ndawam ba teg ko ci siraatal mustaqim. waaye war naa moytu tamit maanaam violence, wow xol, farsu ak ñàkke worma jëm ci moom. ndax xale loo yar ci moom rek loolu lay màggaale. bari na nit ñu màgg du ñu xam dara ci seen àdduna fekk noonu lañ leen yare. bari na nit ku màgg bari lool jafe-jafe
naqari jëflante lool naqari dëkkal lool te fekk na loolu mu ngi dellu ci li nga xam ne mooy yar biñ ko yar waaye mu yiir leen tam sàmm leen ba ñu juddee doon lu tuuti la koy tàmbale ko ci tudde leen tur bu rafet tànn leen tur yi gën a rafet ci tur yi mu tudd leen ko taxawu leen ci lu jëm ci seen wàllu wér-gi-yaram waaye taxawu leen lu jëm ci seen wàllu dépense waaye taxawu leen ci seen wàllu col waaye taxawu leen nag surtout ci seen wàllu jàng ak jàng ak faj maanaam yëg responsabilité bi yàlla teg ci kawam xam ne lii ndénkaane loo xam ne yàlla moo ko dénk mu war koo taxawee bu dul woon dara sax rek yàlla bàyyi gi fi bàyyi ñu bari ñu mel ni yow may la lim la may rek waroon naa tax nga taxawu ko kon na leen yar na leen jàngal waaye na yëg responsabilité na leen yar toqi leen ci diine bu ñuy tàmbali di xàmmee rek di fet nañu leen yar ci diine ndax ku ñàkk diine ñàkk nga lépp ak loo mën a am ci àdduna waaye ku am diine it ñàkkoo dara ak loo mën a ñàkk ci àdduna waaye mu teel leen a yar ci jikko yu rafet waaye mu teel leen a yar ci suluk boo xam ni mooy nekkin mu éduquer leen ci éducation boo xamante ni bu tegu ci yoon la waaye mu yar leen ci seeni jëflante dès le début ñoom ak ñoom parce que bari na ku màgg jëflanteem ak nit ñi xajam lool fekk na dafay tari li nga xamante ni moom lañ ko yare xale soo ko yar di ko saaga saa yi su màggee doon ab saagakat bul laaj fu mu ko jële xale boo ko yar di ko fen demal jëlal ma nangam te nëbb ko bu ko diw gis nëbbal nangam jël ko suñ may laajte neel génn naa ba ëllëgee doon fenkat bul laaj fu mu ko jële waaye xale it soo ko yaree ci xas ak di ko becc ngal bis bu nekk ak di ko rusloo ci biir mbooloo su màggee doon ak yëgata goo xam ni ko war ba doyal jox sa morom mu war bul laaj fu mu ko jëlee parce que noonu nga ko yaree nit des ko domte comme ko yor aw fas wala ko yor looy tàggat nit xel mi la ñuy tàggat xàcc ko bàyyi ko mu ndew nit nga teel ko yëgal karaama gi ko yàlla bindee xamal ko ni ko nit nga kenn gënu la kon loolu alaaqa la war a doon diggante doom ji ak waajur wi ci ba muy nekk lu tuuti ndax kat ba muy nekk as cuux ba keroog muy am fukki at ak lu topp rek daanaka foofa la jubbante ga nekk waaye saa yi su rombee fukki at jëm fukki at ak juróom bay jàpp ñaar fukki at loola rëccoon ci moom bu yërmande yàlla ñëwut mën na laa rëcc ci moom ba faaw ba tax na bul xeeb mukk ci kàddu yi ngay jëflanteeg moom bul xeeb mukk ci sa relation ak moom waaye bul xeeb mukk ci li ngay jëflante ak moom teel a yar ci moom diine yar ci moom mu yëg ni nit la yar ci moom mu nekk ku noobul ci boppam yar ci moom mu doon ku am jikko yu kawe su màggee balaa jariñ kenn yow mi ko yaroon ci loolu lay njëkk a jariñ waaye tamit bu sofaan ba amee tam balaa lor kenn yow lay njëkk lor su ko defee nag muy lor goo xam ne lor gu metti lay doon parce que daf lay lore foo xam ne da ngay gën di néew doole moom muy gën di am doole fu mu la waroon a yërëmee dootu la fa yërëm fu mu la waroon a yore dootu la fa yor fu mu la waroon a yiire dootu la fa yiir waaye da ngay dem ba dund boo xiful dee def la koy gënal ndax ku yor ponkal ci sa biir kër mu toll ni yow dem ba waroon a faj gàcc te bis bu ne mu indil la gàcc loolu kenn bëggu ko kenn ñaanu ko bokk na ci li koy indil doomu aadama nag mooy sàggane doom sàggane njaboot sàggane xale ca fañ ko waroon a yare
ba ab yaram rëcc la. kon mbokk jullit yi sunu émission tey foofu lañ koy yemale ba dellusiwaat àggale ko bu neexee sunu borom. hada wa sallallahu wa sallam ala rasulillah wa alihi wa sahbi ajmain wa rabbuna allahu taala a'lamu wa nisbatul ilmi ilayhi aslam.